tey si fajar di liggéey si nii mooy ñëw tombé si fay ne fii laay yàgg indi sama bagage di liggéey fii moom mosuñu tux mosuñu def dara dañuy ñëw di liggéey normal heure waat jotee dañuy jël seen courant du coupé ñëpp damanoo ñibbi waaw lakk bi nag xaw ma nag moo ko def yàlla moo xam daal wala ñun xamul affaire lakk dina xëy daal ñëw di liggéey si fekk si lii waaw affaire loolu la nag. ñemee ko leen courant moo ko def wala loo xamante ne ay gaz yi ngeen ataaya mu bàyyi ko ci biir daal dem. des courant moom chaque jour saa wàccee fii dañ koy coupé gars dañuy coupé courant bi am fi ak courant moom dañ koy coupé waaye courant nag yenn saa yi ñu coupé xanaa si kaw du coupé fii rek surtout fii rek mooy coupé waaye si kaw moom du coupé waaw ñu ne ñu coupé suñu courant dem suñu yoon waaye affaire bi nag si kaw a commencé si kaw fii quoi si kaw poté bi kaw a commencé. bu ñu nemmeeku dañoo seetlu li nga xamante ne mooy ay dafa bëri pakk lambaay lu muy lakk lan xam nga lan moo koy waral wala si installation courant yi moo baaxul wala. dëgg nag xaw ma courant bi nag xaw ma si courant dara man nekk si wàllu bant moom xam naa si dara moom man wàllu courant moom xaw ma si dara nekk si liggéey waaw man nag lii nag mbiru yàlla la nit bu nekk da nga war a gëm yàlla te ñi lakkale fii bëri nañu trop man mi di wax ni lakkale naa xëy na borom gëm ko xëy na mën na ko bañ a gëm loolu yëpp day am si àdduna voilà waaw borom mën na ko gëmal lii mu yàqu fi moom dëgg nag ëpp na ay 20 millions ko ëpp na ko waaw les balde porte yee taxawee fee rek ëpp na 20 millions yee taxaw nee rek yee gis da nga xem nii rek ëpp na 20 millions xaw ma nag lii gars yi jot a lakkale fii. maa lay jaajëfal kon. waaw yaa ngi suñu borom may leen fan bu gudd ak wér merci waay. Samba lakk-lakk bi ban heure la commencé fi nga xamante ne pàkk la. man nag fekk moo fi ndax dégg naa ni ay 1 heure ñii ne 2 heures daal man dama ko yéex a yëg bu ma xëysee laa ñëw yëg ko mu metti ma trop nag wax nag nattu yàlla kenn mënu si dara ndogal bu ñëwee ñëw na lii nag pàkk bi moom bii mooy ñaata yoon fii mosu fi am problème tey nag laa koy dóor a gis waaw kon nag ndogalu yàlla kenn mënu si dara. yow yan jànkonteel ngeen jànkonteel li nga xamante ne lakk-lakk bi parce que boobu li ñu fi gis li fi lakk bari na est-ce que boobu bañ contacté sapeur gaaw na ñëw wala. nee nañ sapeur gaaw na ñëw wante amuñu mbedd mënu jaar daal moo baare yoon bi ndax yoon bi toujours oto yi dañ fiy baare am ñeneen ñoo xam ni dañ ciy nekk di liggéey nooy baare yoon bi ba sapeur du am fu nu jaar loolu nag mooy indi problème toujours tamit ndax mbedd mi lu muy yaatu gars yi fatt ko si benn côté loolu nag war nañ si jug moom. yow tey li nga lakk ba ko xamante si koppar si ñaata lay toll. man lu bon ay 800 000 yooyu rek 800 000 quoi ndax ay porte la ak armoire ñaari armoire 5 battant benn bi 5 battant benn bi 2 battant. alalu bopp la wal. benn rek mooy si sama alu bopp yeneen yëpp alalu jàmm wàll. ñu nemmeeku ni fii dafa bëri ay lakk-lakk yoo xamante ne toujours dañuy wax ne courant la da ngay jàpp ne ñuy installé courant bi moo baaxul. non courant bi si la bokk ndax man bu doon sama saw courant muy jaar si suuf sax moo gën muy jaar si kaw. ndax nee nañ courant bi moo dagg indi lii yëpp te man gëm naa ko ndax fii toujours bu ñuy wàcc dañuy coupé courant bi heureusement sunu atelier tamit ñun tuxkat amu fi tous les personnes duñ fi ataaya tamit bu nu ataaya suñu biir kër la baa nu jaay nu ataaya kon dama naan courant bi la. affaire bi sama gars yi man moom ba ma ko nemmee ko teelu ma ko yëg mais sama gars yi depuis 1 heure du matin lañ leen woo ñu wax leen ko ñu ñëw fii mais gars yi mënuñu dugg fii ndax lakk bi tamit gis nga affaire yi nu mu jéggee dayoo nit moom bakkan xalaatu di fi dugg di fi jéem a sauver dara sapeur yi tamit teel nañ ñëw mais comme yoon yi tamit yaatuwul seen raako li ñoo xaw a gudd rek moo tax moo xaw a dimbali nit ñi mais waroon na ëpp nii mais yàlla def na ci lii moo ci jot a am ñu ngi koy sante yàlla ndax jullit moom lépp lu am rek da nga koy delloo suñu borom ndax yàlla wax nañu lii yëpp dinañu dal xam nga li ma la wax waaye nag bu ñu dalee tamit ne ñu delloo lépp ci yàlla ndax as-sabru inda masalatil ula muñ mu ngi tàmbalee ci ba mu la njëkkee dal rek nga muñ waaye boo bàyyee ba nit ñi naan la boo muñee ak boo muñu yëpp affaire bi dootu ñëwati dootu amati sens mais affaire bi metti na ndax fii lu mat 30 personnes ñu ngi xëy fii ñëpp am nañ ay soxna yore ay doom yore ay famille di fi liggéey comme lii bu yàqoo rek day metti surtout maa tamit ci borom atelier bi xam nga investir sa alal def si lépp sonn sa coono lii yëpp ñëw demee nii xam nga ne affaire yi metti na ñu ñëpp fii la ñuy liggéey waaw man maa yore wàllu machine yi affaire yi maa ciy liggéey mais affaire yi metti na trop ndax yore woon na ay liggéeyu jàmbur yu bëri yu fi nekk yoo xamante ne ku fi nekk am nga fi 2 lal 3 lal ñii ay porte ku ne am na fi dara loolu yëpp xëy lakk ni doo xam looy wax nit ñi te
mbir mi da nga koy delloo yàlla ren ndax yàlla moom nee na wala nabluwannakum bi shay'in minal xawfi wa ju'i wa naqsi minal amwali wa samaraat wa bassiri saabirina qaalu musibati inna lillahi wa inna ilayhi rajiun loolu lañ ci am lii yëpp dina am dinaa leen nattu si seen njaboot nattu leen si seen alal nattu leen seen mbay ma ñëw fekk seen ngeen defar dara ma lakk ko waaye loolu yëpp maa ngi ngeen dellu sant yàlla ngeen delloo ko yàlla loolu nag lañ mujjee def ci lépp delloo ko ci yàlla di dénk suñuy loxo yàlla suñu borom ndax yàlla rek a mën kenn mënul yàlla moo mën yàlla moo am moo xam tamit lu tax mu def lii xam nga li ma la wax ndax yàlla dina mbugal benn xeet ci ndax benn bu def benn bàkkaar yàlla mbugal ci mbooloo. jërëjëf voilà waaw ñu ngi leen di jaajëfal. jërëjëf.